de Dakar am kon nak rééquilibrer le développement de notre pays lolu mo lal li ñuy tuddé le référentiel des politiques publiques donc lolu motax c'est important quand même téral leen li nga xamni mom lañuy wajal pour mëna sukkali wat Sénégal tégaat réew mi ci yoon bu ko séné bo défé sénégalais génn ci jafa jafa yi ñu nek maintenant nak biñu paré ci lolu nak biñu léralé li nga xamni mom moy jafa jafa yi fi mu toll ak fiñ bëgg jëmele réew mi ñu wax leen li nga xam ci mo fi nek parce que li fi nek ñetti coalition ño fi nek di roubé ñetti coalition ño fi nek di tapalé ak di roubé kenn ki kakoy jité mom ma ngay def campagne TikTok ak WhatsApp muy Macky Sall ñëmou la ñëw ci réew mi lama leen waxon amna dama taxawone Macky Sall kuko doon diri sax du dugg Sénégal actuellement kuko doon diri jëlé ko Maroc sax du dugg Sénégal parce xamna lim fi def xamna ni su duggé Sénégal dotul genn Macky Sall su ñëwon di campagne dañ koy bayyi mu campagne parce que mu campagne mo ñu arranger parce que Macky Sall bu dé campagne daf ñuy permettre ñu gagner rapidement parce que Sénégalais mom gis Macky Sall ak sen gis sen boutique lañu yamalé Macky Sall bu ñëwé di campagne mo ñu arranger man dama doon ñaan ngir mu ñëw campagne parce que ñëwon Sénégal di campagne man japp na ni da doon yombalal suñu victoire mais mom ñëmewu la ñëw parce que Macky Sall xamna ni bu ñëwon buñ ko bayyé mu campagne campagne ba paré bañ proclamer résultat yi ba paré ban batch leen batch yi ba paré dan koy daari won ak yobou dik mu rendre compte ci lim fi def ci Sénégal ñim fi ray suñu alal ji mu randal li nga xam mom la fi loubal mom ak ay nitam bu boba kon Sénégal ñepp dañ xam Macky Sall lim fi def mais même bu ñewul de ngeen li suñu tedd liste Ousmane Sonko wax su élection yi jallé dañ leen won parce xam lu ñuy bañ dañ doon bañ téla japp gaay buñ télé japp gaay buñ leen gagné ñu ni non non li ñu japp motax ngeen gagné motax ñu bëgg leena bayyi ba élection yi jall yeen journaliste yi bu élection yi jallé di ngeen son lool di ngeen jabalé jabanté tribunal ba son bu élection yi jallé inshallah ba paré yeen journaliste yi di ngeen jabanté tribunal ba son parce que gaay leen yak ci réew ak ñi nga am ñom lañ nara top bari gi ñu bari yeen journaliste yi seen liggéey nar na metti té lool ñun bëgg ñu ko won def avant élection yi parce suñ ko défé avant élection yi dañ nan dañ leena singli élection ya tax ñu leen di japp lool mo tax ñu tégandi lepp ci souf mais réew lu ñepp bok mëno ko sacc def ci loola neex ba nopp dar lu ci fekk ñom ñepp ils vont rendre compte donc lool mo tax Macky Sall ndaysan dang ko yeureum bu démé bay xëccio ak influenceur yi nek ci TikTok bi di campagne xam nga loolu gatché gënu ko reuy Macky Sall dem mom bay ñëmu la ñëw Sénégal tok ci TikTok bi deug na ci waxtan wi ay sénégalais ni ab bor ken mën ko neub manam nguur moy tapla kat nga am dañuy wër ci télé ak radio di wax ni nguur mënta lepp lu ken xamul lu amul traçabilité lepp ken duko neub état bu lebé da nan fang lolu ñuko wax waxuñu deug amna ay lepp yu bare bare bari prémisse def woné nako ci conférence de presse lu jégué ñaari juni milliard yo xamni président Macky Sall lepp nako té amul lepp lepp bu mu neub la lo xamni biñu ko sayto gis nañ ni lepp ba jaarul yoon kèn xamul won nan la def ba lepp ko biñu ñëwé ci nguur gi lañ koy doga sét man mi rek ci sojib bi may jitu man na ci joxé firme parce que sojib infrastructure yi nga xamni état daf ci def ay milliards yu bari té wara jotat xaliss bam ci def yoyu la denk sojib muy alal jo xamné sénégalais ñokoy fay ak ko mëna tabax ci trou sénégal nga koy tabax mais nguur gu fi mëna nek ya koy fay kon ci gatal li Macky Sall lepp def ko ci jam ñaajo limi bari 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 président Bassirou Diomaye Faye mom moko wara fay dama ci jox rek ben firme ñun yoré wuñ infrastructure yi nga xamné mënta duggal alal liñu état denk ñun sojib moy infrastructure yi nga xamni état lim ci def ci ay milliards man nako jotat ci exploitation ma jël donc université Amadou Mokhtar Mbow bokul ci infrastructure yi nga xamni sojib mokoy gérer du sojib moko tabax parce que sojib infrastructure yi tabax yépp état day emprunter de l'argent jox ko sojib mu tabaxé infrastructure donc sojib mom moy nek ki nga xamni mom moy maître d'ouvrage bi mom moy tabaxal bopam bu tabaxé ba paré yoral ko bopam pour mu am retour sur investissement lool lañ xam ci infrastructure yi sojib di gérer yépp
té comme nima len ko waxé am ci ben infrastructure bo xamné ci jam ñaajo buñ tabax la sojib géré ko té lo xamné mëna dugalat xaliss kon université yi bokku ci parce que université du fo xamné dañ fay def ay activité yu manam dugalat xaliss kon sojib bokul infrastructure yi mëy géré université yi bokku ci mais pourtant université bu jam ñaajo état bi bimu ko bëggé tabax lan la def bi Macky Sall bëggé tabax université bu bo jam ñaajo biñ tuddé Amadou Mokhtar Mbow dafa dem ni soji pour neub bor bi moy bor biñ doon wax ni état Macky Sall da doon def di neub limi lepp dafa dem ni soji à l'époque directeur général bi fi nekkon mu ne ko demal nga dem ci ben banque de la place buguma lim tour bi suñ ko wédé ma génné document yi ne ko demal nga lepp ci tourou soji 46 milliards biñu lebé 46 milliards ci tourou soji ni sojib yow lebal manam demal nga lepp yoni nañ la nga dem lepp ci touru sojib 46 milliards bo lebe 46 milliards legi nak ñun daan ko fay buñ koy fay daan la ko jox yow nga dem fay yow mi lepp parce que ñun ñoo la ko def lo ñun état bu Sénégal Macky Sall DG bi fi nekkon dem lepp 46 milliards biñu lebe 46 milliards ci touru sojib état bu Sénégal bu suñu joon yalla tay yi ma leen di wax la banque mi ngi may deg 46 milliards 41 milliards la Macky Sall fay bi mi dem dessna 5 milliards yo xamni bu nek banque bi yonne ma man mi ab bataxal ne ma juroomi milliards yi dess ya koy fay ndax yow yena ko lebon yeen wa sujib bobu nam ne ko fi kon pour won len ñi nan lolu munta nek ben exemple ngi non te lolu exemple bu ndaw la ci li nga xam mo Macky Sall mbokk xarit ñu ngi leen nuyu yeen ñi suivre scène bi di Savanti bi mu nekkon dambo mu doon ay leral ci xeyna yu bari bari yo xade doon nañ ko wax ci affaire ki bu mu ñew ci ben circulaire bi nga xamne gis nañ ko dem ministre de l'agriculture envoyé ko ci presse bi pour ñu jot ci muy wax ne ka gatt gi nga xamne dañ daan jël un sénoy diko importer nga xamne buñu massan ki rek ñom dañuy ñew di jël sénot du yob rek ay conteneur buñu démé produire ko seen dekk ñew jaay ñu ko gëna cher légui ministre bi nak dafa wax ne legui sonacos ak produit ak usine yi nga xamne dañuy am dañ solo matière première bobu dañ ko bëgg bayiko ci dëkk bi diko liggé fi mo ko defé day jur valeur asset loolu ñi nga xamne ñoo ñak xam xam tay xeyna seen intérêt menacer rek ñoo fi nekk di ciow ndax tay ciow buñ xey gis na dégg nañ ay radio am ci nekk di wax naan loolu gouvernement bu télé di wax lo kan té loolu ñëpp ñi nga xamne xam nañ économie ni mi doxé produit brut kenn waru ko importer wala bok bala nga ko importer nga export dama autant pour moi exporter bala nga ko exporter bala nga ko jël ko génné dëkk bi bok pour mu gën lay dang ko wara da nga wara am lolu ci doy pour say industrie yi nga xamne ñoo nek ci dekk bi am mëna ci am matière première bu doy fi ak net bi dilsuat bu lo xasse am nak bu la nexe nga ki li ci dess ndax dekk yepp lañuy importer matière première waye da bala nga ko def da ngay jël li nga soxla ba nopp lolu dong nak ñom lañ def waye ku ne gis na ci wolu tambalé kenn ku ne jogi wé ci langue di wax té ñi yu wax ñepp seen intérêt personnel ñagu ci ñoo xamne dañoo lekkul won ak ay seen wa di ci am ay pourcentage ñoñu mom du leen neex du leen neex waye nak lolu intérêt par ay ben la mais li nek intérêt général moy isini nga xamné nek bi dekk bi di jël ay nit ñu liggé ba paré ñu produire yenen mu ñu produit huile bo xamné bu baax lay doon mënof ñukoy tassaraw ci dekk bi diko jaayat loolu tamit day dool wër gëram nit ñi mo gën diiw yu bon yi importer muy indi jangor nit ñi kon loolu fo nit ñi yow manam buñ poser ben acte rek bo gëse ñu yuxu rek boy bo nga dem gëssu te xamné ñi dañ ci doon am seen intérêt loolu do nga tax ñu yuxu mais defu ñuko ngir xam defu ñuko ngir dara ndax économie mom ñuko xam ñep xam nañ ni produit brut li fekk ya nga am industrie nga diko bay ci gëd dekk mo gën nga diko importer ñeneen di défar ko bu défar ci ay matière yu bari ñëwaat di la ko jaay jënd mëna ko ci yow témir ñëwaat di la ko jaay 2000 francs nak mo fi am ñi nak lool ci lool lañ taxaw jëmono ji ñi wax ni nak dekk bi dafa am lu mu dem ñep yek métier bi waye ko xam fan lañ jëm yow lool da nga xamne li manam non la mëna démé yaq gi nak ñi më fatali na ñi fi jaaroon nekk li falsifier ay chiffre yi nak ñom ñoko waral kon ñoñu di yuux naan gëta gi wuruñu ko won ki dañ ko wara bay sino jëne ko lolou ñaka xam lañu def ndax rew yi am fu la yépp mëno fexé seen matière première bañ ba nga ñëw diko jël yobbu muy pétrole muy gaz muy circo yépp ni matière première bi ñom dañ koy tey seen bir dëgg diko fa jaay bu ko défé usine yi dana jël ay nit ñi di ci ni muy amal jar nit ñi fay liggé ba paré boko déwaré paré nga mën ci gënné matière yu bari do ko export nak lolou nak mo lay indil kom bu dëgër waye bu féké né yow lepp lo jël mu nek brut nga dem jaay ko kenen kan ko jaay mom mo lepp avantage ndax da ko jox usinam usine di jëlé emploi mu match mu ci liggéey ay matière différent bu ko défé ay matière yo xamné yu bokul la bu ko défé manam mom mo la ci gagné ay yoon li nak ñi nak bu féké dañu jël décision bi pour def ko dañu jappal rek ñi nga xamné dañu nek di wax moy ñi nga xamné rek ñom dañ ci daan am seen intérêt personnel baye intérêt national
kon li mom mënuñu lu diko encourager man bima ko déggé dem dama ci and 100% waaw parce que nak ñi nga xamne dañu nekk di wax ñëpp seen bop dong mo tax ñi wax kon ñi ngi leen di sant leen gëram ci sauf top gi ñu top